الحمد لله وصلى الله وسلم على من لا نبي بعده سيدنا محمد الفاتح الخاتم والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله وأصحابه وتابعين لهم بالعمل الصالح إلى يوم الدين ورضي الله عن القطب المكتوم والبرزخ المختوم شيخنا سيد أحمد بن محمد بن سالم التجاني وعن سائر خلفائه عليهم أجمعين ورضي الله عن الأولياء كلها mbokki fi daje sëriñ bi sëriñ Babacar ñu ngi lay nuyu ak sa mbokk mu tedd mi ñu ngi koy nuyu di nuyu waale délégation bi ñu lim léegi te ñu di ay kàngam ànd ak moom ngir teew si jëmmal si ci ak mbokk sunu wéyjur sunu soppe Cheikh Bachir Abdoul Khadir Mbacké yàlla na ko yàlla dëgëral te dolli ko kattan te may ko wér rawatina sunu baay ba fa nekk tey di Serigne Mountakha yàlla na ko yàlla dëgëral te dolli ko wér yàggal leen ci kanamu njaboot gi ba nu di leen wer ak a wéri waaye yàlla defal leen ndam zahiran wa batinan ñu nuyu Serigne Abdoul Ahad ci yéene yi kilifa gi jiital la ci ay kaddu sunu paree sunu maam Serigne Mor jàmm si dana ko rotal ak Serigne Mor Mbaye ñii la yàlla dogal ñu teew fi Serigne Mor jàmm si ñun ñëpp loolu lañ ko miine lu tax ndax yàlla daf ko may mu gane si àdduna ci kër gi fekkee xat-xat ci kër gi waaye ak juddoom indi mbokkoo gu gën a dëgër ak juboo gu gën a dëgër moo tax ñu di ko toftale Serigne Mor jàmm si njaboot la ci maam Mbacke si maam Mbacke si moo jullee Seydil Hadj Malick àndoon ak moom Serigne Babacar si àndoon ak moom jàppale ko ci yan bi ko Seydil Hadj Malick yanoon ñu ngi ànd ak sunu jarbaat sa doomu bàjjen mbaa sa papa. xam nga Babacar mos naa ko wax. waaw. ma ne ko man papa laa ci Amadou Ousmane. waaw bu ci ne. Amadou moo jox la. bu ci ne dama doon ñëw. waaye soxla na fi Malick. moo tax sa papa nee na maay sa nijaay. ku la wax duma sa nijaay xalaat ko. dama ko bañ a yitteel ba di ma def jarbaat jox ma sama garab. salaamaaleykum. dama doon ñëw xam nga da ngay doore di tàmbalee ci bi gën a tuuti ñëw bi ci bi gën a mag bi gën a tuuti laa doore jëm si ci bi gën a mag bi gën a mag mooy yaay sunu qaadi waaw tey ci tribunalu Tivaouane moom moo fay atte ci atte yi ñuy def ci wàllu sharia pour yéwénal ko waa tribunalu Tivaouane kon yaay sunu qaadi El Hadji Mor Mbaye El Hadji Mor Mbaye kenn la ci famille wax na ko léegi du jar ñu di ci yeggal nee na tabaraka ba mu jotee lettre la jàng ko pare tur bi mu njëkk génne ne ma tey da nga daal lu bëree bëri daf ne ma samahatu xaadi imam Alhaji Mor Mbaye samahatu qaadi imam loolu la sëriñ ak wax ci lan lam génne ko El Hadji Mor Mbaye hakaza samahatu xaadi imam Alhaji Mor Mbaye loolu la al amin jàngale jërëjëf duñu wàññi dara ci cër bi ndax yàlla mooy ki nga xamante ni moo la ko teg ñu nuyu ko moom it ñu présenté leen ko moo teew ak Serigne Mor ànd ak Serigne Abdoul Aziz Sarr sunu wayjur Serigne Babacar ñëw na léegi ak yéen ci ni mu bokkeek noonu ci mbokk ci wëllëre ci cofeel wayjuram nekkoon kenn ci sunu wayjur bokk boole leen ci deret waaye cofeel ak pas-pas boole leen Serigne Sid Ahmed sama rak mu ngi ñëw ndax ñun ñaar ñoo bokk nekkal Serigne Babacar fii ci kër ñu nuyu nag mbooleem délégation bi nga xam moo fi teew ñi ci des ay doomi bàyyi la ñoo ki mbokk bàyyi yu diine boolenu muy sunu wayjur wa dem Cheikh Abdoul Aziz Al Amine
kàddu yi dañ koy jotal rek pour wan leen imtiyaazu al alaqat bayna al usra mbakkiya wal usra syriya. li yàlla dogal sunu diggante mooy rapport yoo xamante ni mag ñi ñoo ko sosoon excellence su relation yooyu. defe naa ñaar ñiy jot a jël waxee ci yéene sëriñ bi am na luñ ci feeñal. mbokk alalu yàlla la. yàlla ki ko sabab wax ni waaye sama xéewal la. wax ni na ngeen moy ci buumam la. wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu wadkuru nicmatallahi alaykum is kuntum aadaa. na ngeen moy ci sama buum nga nun yàlla te bu leen teqatlikoo ndax teqatlikoo musiba la. mbokk xéewal la. wa allafa bayna qulubikum fa asbaxtum bi nicmatihi ixwaana. ba ngeen demee bay bëgg a tabbi ca kàmbu alkande ga ana kan moo tee tabbiwu leen ca xanaa du nun yàlla. ñu ne axa kay gësi mu ni kon nag na ngeen sant sama xéewal. xéewal googu tey moom la ñu am rek occasion ci sunu ndigalal kilifa Serigne Babacar mii nga xamante ni tey mooy Serigne Abdoul Aziz. ndax danay faral di wax toujours ci kër gi ni taawu bàyyi day mooy bàyyi. kon moom la ñuy jotalal rek kàddu dalal. gannaaw ñu jox sunu bàyyi sunu maam Serigne moo jàmm si ak El Hadj Mor Mbaye tabaarakallah ñu mottali. waaye ñu wax leen lii ngeen def lii sëriñ bi def yabal sunu mbokk mu baax mi di sunu soppi. tabarakallah ñu yeggale rek Serigne Sidi Ahmed moo ñëw léegi mooy caatu Cheikh Abdoul Aziz Al Amin ànd ko ak magam Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy. ñoom ñaar laata ñuy yegg si wax nañ léegi seen diggante ak Serigne Cheikh Serigne Babacar melal ko ci ni leen yàlla boolee ci mbokk boole leen ci wëllëre boole leen ci cofeel boole leen ci déggoo am yëg-yëg boo xamante ni kenn ku ci ne la nga yëg ca sa xol yëg ko ci sa bopp yaa ko xam. tabarakallahu tey ñu daje pour fas yéene waxtaane lu mënul ñàkk rek ci mbokk gi nga xamante ni yàllaay ki ko def. yaakaar naa ni Serigne Touba radiyallahu anhu Cheikh Seydi Hadj Malick radiyallahu anhu seenug ànd laata diine laata adduna laata tariqa mbokk jiitu. mbokk googu mbokk yi melal nañ ko danoo judd fekk ko fi te dañuy dem bàyyi ko fi incha allah yàlla na yéex. waaye mu nekk nag lu rafet. li rafet mooy ngeen ñëw at mu jot fekk si sunu waajur booba mu ngi dund ngeen fekk si ko ci yéeney Serigne Bachir ak Serigne Mountakha mi nga xamante ñun ñëpp bàyyi la ci nun tabarakallah ñëw pour melal si seen yéene jëm ci liggéey bii nga xamante ni fa ngeen jóge ak fii ngeen ñëw benn la. am mag mu nekkoon fii ci kër gi soxnaam dafa nekk fii ci
ëttu Serigne Abdoul Aziz moom muy defee tarbiya ci ëttu si Cheikh Mouhamadul Mansour yàlla def na nag kóolute gi Serigne Mansour wóolu woon ci moom mooy jox ko caabi kër ga yëpp moo koy yore su guddee bu ñu demee ba waxtu wi ñu war a tëdd moom mooy tëj kër gi buntu moo koy tëj bu ko tëjee yore caabi yi ci poosam dox nag jóge kër Serigne Mansour pour jàll si fii soxnaam nekk ci kër gi ñu di ko wax Baye Thierno Diouf caabi yi nag day bari jamono mu taseeg ay policiers yuy def ronde taseeg moom ci guddi gi mu tëj ba yeggal di ñëw nag ci kër soxnaam taseeg policiers yi ñu laaj ko ni ko waaw góor gi foo jëm yow ak sa caabi yu bari yi ngay mel ni sàcc sama doom kafuma kafluwuma te lii duma ko kafe ñu ko waaw foo jëm ak sa caabi yu bari mu ne damaa jóge sama kër jëm sama kër damaa jóge sama kër muy kër ga muy defee tarbiya ci Cheikh Mouhamadul Mansour jëm si këram fi soxnaam nekk mu ni kon nag daa jóge këram jëm si këram tabarakallahu loolu nag mooy li nga xamante ni suñuy melal ci yoon wi moom la ñuy melal da ngeen a jóge seen kër ca Touba di sunu kër jëm si seen kër fii ji Tiwaawan tabarakallahu di seen kër mu rafet lool jéego yi ñu rëylu ko lool famille bi yëg ko ci xol Serigne Babacar mii ngeen fekk si laata ngeen di ñëw ku ne ci nun wax nañu ku ne ci nun rek wax nañu am na gan yu tedd yu fii ñëw Serigne Abdoul Aziz it miinoon nañu ci dundam bu ngeen xasee ba war a ñëw moo leen di waajalal boppam lépp moo koy defal boppam loolu moom la def nu ñaan yàlla tànk yi yàlla bu muy tànk yu mujj yàlla na ko yàlla def tànku jàmm tànk yi ngeen di ñëwee di jàmm delluwaat ànd ak jàmm ci yoon wi ba yegg fekk jàmm ca Touba yàlla na ko yàlla def waaye mu rëy lool nag ñu wax leen ni mu toll Serigne Bachir ngeen jotalal nu ko sunu cant ndax yàggul loolu rek Serigne Abdoul Aziz Ndiaye turandoo Serigne Abdoul Aziz ñëw na foofa ca Touba doon ndokkeel si ci màggal gi keroog kaddu yamu rotal sànni ko ci sunu diggante ak moom rëy na lool dëggal ko ci sunu digganteem ak sunu wayjur rëy na lool ku ko dégg rek jël nga partagé ko mbokku taalibe ndax dafa sedd ci xol mu seede ko ci Serigne Babacar mi seede ko ci man mi te yàllaa ngi dogal dana nuy faral sax di gëjee di gise bi ma koy xam maa ngi ko fekk ci place wëllëre bu nu bokk séq muy taalibeem mu di Alxaaji Abbas Jaay keroog booba cër bii nu ko jox ci kër Serigne Touba yegg seegul ci moom Abbas moom wax ko xamale ak moom ñu nuyoo xamante soppante ci saasi ñoo bokk toog waxtaan ba ñu waxtaan ba sama dem jot ma tàggu Abbas tàggu ko nu dem keroog booba la ñu gisee fàtteetuma ma nit fàtteetuma ko fu mu gisee suma waajur si Abdoul Aziz nee na ko ana Moustapha wax na ko waxal ko boppam ne man Moustapha sax la gën a miin ci ñoom ndax loolu la yàlla dogal ñu fay tase wax dëgg yàlla mu nekk nit ku yiw nit ku baax nit ku ñëpp naw ndax ni ko yàlla binde te dañuy wax ni ku tëggoo ni ndënd ñu tëggee la di ndënd yàllaa ko defal boobu tawfeex nu ñaanal ko yàlla yàlla na ko yàlla mottali ci moom sàmmal ko cër bi te gunge ko ndamam may ko mu yeggale lépp ak sago ànd ko mbokkam yu baax yi nga xamante ni gis nañ ni lu muy def boole ci ay mbokkam lu muy def ñoom lay àndal fu mu jëm ñoom lay àndal loolu dafay wane rek taxawaayam ak bàyyi xel waaye dafa am loo xamante ni cër da nga koy mérité soo ko mérité wul du ñëw moom nag mérité na ko ci ay mbokkam
yàlla na ko yàlla yeggale allahuma la adurruhu yàlla bu sunu làmmiñ nekk cat ci moom waaye nun duñu ko catu ndax li nu ko yéeneel ci sunu xol rek lañ koy yoqi yàlla na ko yàlla jàppale sëriñ maa ngi jéggalu ci kàddu gi ma jiitu ñu ngi koy dogeele foofu wan leen ni daal njabootu sëriñ Babacar mi muy sëriñ Sidi Ahmed ak sëriñ Cheikh sëriñ Mansour newu fi jigéen yi nga xamante ni ñooy sunuy jigéeni bopp